على ملك الخبر بدك تنجمهم يخلص ما تقول لما يلغل لما يمطل وما يخلص ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك ولكن يجب ان يكون هناك
ay ngel la yo mo sankala ko yalla yoni ngay jotal ci ngeef yo baba wacca na ko yalla yoni ngay jotal mina fi mama wacca na ko yalla yoni ngay jotal mina fi mama wacca na ko yalla yoni ngay jotal mina fi mama wacca na mané bugué la yow mo sank la ko yalla yoni ngay jotal minéer bi boba wacc na xana li ngén di wax li ngén di jox di ngén di jox tooru na li ngén di lepp la yalla wax amana mo de ab ya li ngén di lepp la yalla wax ni amana mo de ab خمل لي يا ورنا
dalen ni santana ngay santana man ka tax ma xaar sayidina abakam kana ka amana ko santawar na la abakam kana sayidina abakam kana ka amana ko santawar na la ko santawar na la ni santana man ki tax ma xaar ma day ñaan man day ci sama bu may julli sax la kay ñaan ay yeb xalisu du fi andi yeb xalit ma day ñaan be man day bu may sama julli rek na allahumma asghni rizqan wa ashiyan tayyib rek taw ku ci bokku lu nga genn borom bi rek bi nak ci mom la no wara waxtane di sayyidina isa mu mo nek ci ruk bané teud wayé ki ligé ci service bamou nek wala ku doon gor gor lu ci biram ci biru nit ba takal garab jot say nawle tok ñu takal la garab lolu ciir la kon bala ma dugg ci na isa wara wax ak kambaren puisque ñom la ñu teppal garab ci na isa roulé bakam lu am gën bidaay diiné wa kambaren am gën bidaay yeb diiné yeb yeb bidaay dalu kamere ñoko mom ndax sayna isa kat aywa ndax sayna isa modi tawr sayna limamu ci shayir way ci li doon gëstu jangon na ñu ne la mahdiyan ila isa kon ma bi yu mon la nek ci isa amul lolu moy sama bas bay lay dal ci la ragne ci dina isa ni mu di tawam mota ni ko don la ci la ci mu ko prouvé di ko dañ ko don la ci pour xam motax kaver def délégation ñu fekk ci ko yof di ko laaj lolu ci laaj gogu nak bo ba ci na isa mi ngi jiggi juroom ñent ci ak kep jëm ci fukkar domam di teud fi mi fi ci jël ci bisot ci dina limam bobu mi ngi am juroom ñent ci di ko jiggi jëm ci fukkar bi bay lay di wax ak mbolo ni koy lacc rek mu don solo mo mo wax ni ñew bay lay teel ko bopam ci loxol nda joram mu sey naysa yekkitil ko bopam ba ca kaw mu sey na limam dal ko tek ci mbagam chamagnam ci bir delegation bi ni ma taxawé di wundalu sumay jang bu dul bis bu mel li nga xam damay wundalu di jang bay lay wundalu dal li wax ci waxinu arab ni alimtu wa ay khantu anni mitu in jaa ajli wa inni tu walam yatamani ma amarani rabbi sayti mu wasil qura inna ma bima rizana la yarzani allah wa yudhu wa bila أني مت إن جاء أجله وإن مت ولم يتمن ما أمرني ربي سيتي ما تدخل عن وايك بوخ إلا مدينة رسالة لا ينتهي bi jang ke di ñew lañ ko teural waye mom ci lam ñu wolof la ko waxon mom bay lay da fa tek isa fi wandalu ne xamna bu wir man limam mi taxaw du wax yeen ni dina de
jank ni lañ ko def wax ko ci waxinu arab yaram waye mom dafa wax ni man limam ni alimtu ay khantu khamna ni birna mani dina debu sama de joté ñu na waw mu ne waye suma de wa innitu suma de ولم يتمني ما امرني ربي تلما يالي ني وون ماتول سيتيمو اسي خلا غون سي كاي موتل مشينا جابي تايو تامي يرمي وا مو بيلاي جابلين تيجير دا ما ماني تاني بيني ما muna nak seyna isa mom ni jukama bo yalla daf ko wax ñaari ba daf ko ni kuñu barkel nga ku kemaani nga wajalni nabiyan wajalni mubarakan ku barkel nga yow isa way ku kimtaani nga kin fu mo xlem kambere ni mu mel lu ko waral puisque kambere ndu won fi fu ngeen di wax ni nga lu guy ga nek fa ak tien ba te ko am jaxare ni xosu fa fexé ba nan ci ndox ma force xobi guy ga fofa la bay lay de kun way seyna isa nak ci bo ci gennu 14 dem 15 la sante fi ngeen nek tay way nak bay lay mel ni bu ma sa jega fofu jom yof ci pinc ni lay jaar waye musa aksi bu fa la jakka ja tollu tay daf da taxaw mbolo mi wër ke mune wo gisulen xadda ba xonka bi wo gisulen jandi ñuul gisulen gu noor yi la ram nek boba ki wa ci moy ak ci li la ni wax bobu ni gi nga xafi nek nek jandi ñuul ji moy patron bi lu jaar legi bu ñu ñuul moy wuti li mu fenn yagala wor gi gis bi dafa gudd kemaan gi seyni na isa kemaan na ndax mu ngi juddu mom isa momu ci akku tangal bo xamni wonu jinni ak akku tangal ma bo jinni ak naka mu gëni aduna rek joy ndey ci jaxlé fu doon juddo ndox neeku fa lek neeku won yalla daldi ne ak gi isa nga ci sebe isa de nga yalla dina wax sax ak sankaleen ji dina wax ak melantani gi nga fel yi matte yalla dina wax ñum yalla lu mu bind wax ak yow mune isa ñel ëkk gi ci sa lamiñ na daldi toy legi daldi magga legi daldi tour legi meññe legi ñor legi ngeen lekk ci legi ak da bo wu daldi ñew ëkk gi daldi jekk jekk rek toy xep daldi sekk daldi tour daldi meññe daldi ñor yalla ne maryama wa ushi ilayka bi jis in halati tusakhan alayka rutban janiya gisum ko tayra dam ñor na gisum ko mu toru nga fart lek dina neex kon ku mel non fu mu dekk nga wara na ku fekk ak standar mu len nga juddo fa deg leer fofa ak ga nat ñor na lek ko ko fo sante mu melni am deet ah di len tontu ni la ha yalla yagami service camarade yalla yagami service camarade mo tax ku mu jitu rek bu ci wax dara ni moko def seyna isa nak dalli andak mahabiru mu nek ak mom ci yof histoire ñab ngeen ko deg ba yagg rek seyna limam xeyna ko jëm ñu kër gi genn ko mu dem fa la ñuy wax nga xam na di fa nekk nekk fa be bay lay préparer momi tam di genn aduna momi tudd mu teurul ko mu tudd nekk ci préparer pour nelaw mom seyna limam te isa mi ko waru wut nekk fi mu nga ca nga xam ngir moo ko génne bi mu tëddee nag léeg-léeg mu yëkki boppam naan isaa ma ndaw isaa ma ndaw la ko doon wax ñu ne ko mu nga xam nga ngaa xam
تدان ويغدو ديك سينا لي مام دي واخ لول با يغدو مو يكي بوكو با ني في دي سيني بي ني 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 ген انا يسامو لو ني نكام لا غا خام ري ngi sango malanam ndior djibele bopam tan asangay mune lay mune djagge sel mu djegge ci ngi djel ngeena lay lamu ciban bop ba tek ci kenk mam asan dal ci tek bop ba بشي محمود بوبو تنجي لي جنت وون باسكو بور ما دوجي سي دامن سينا لي مامو يوني ديكو يالا يوني دا ناي ورا دخل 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 بو باخ سي تيري نكه كي شاموما سي مو ورا واتي سي ماديو ان فوغو جين تم غاي نك بيتي محمود وكان وي نكه دي جوغو بيتي مامو waye tire de ñu xam da fay war fas ben naari gooru xonkale war jakkee mana fasu xon xom mu ñen ko waxe ci wolof fasu xon bu julli ci mahdi lool lay wax lay war sina isa sirri mamour mo ko doon di ci julli ngir mom gan la mu saxal waye bis bobu rek nga xamni baye lay neloon fi ci yof sirri mamour ni dama gëna fekk mu tok ci manana fi ma daato mais ma nek taliba top ci ginaam mu julli mu dal li julli sama tok fi ñu wërda gor bu ñoo baye mor ñam ci dëkk bi moom lañu yebal mu yëgal ci ko nek sa baye nelaw na bu mu accès fekk lañ sun jam wërda ñu ñoo mu nek sa nga bi lay sa bay ñetti fana ngi lekul nanul si na isaanu ko joge na fa biir sama borom won wax na mako si na isa ni xaritu serigne dal ni di bay serigne dal mu ne ko joge na fa biir sama borom won na mako dal yi tan akabiya nak ñu jëm ci fi waaw te tire bi nak waxon na bayan mustahtalif waxon ni buy ñew day wa fasu xom kan way sama way kat wax nako nana digeunte be ci mamour ak yara xé wala fada ba muy juga do ko fakko da ba joju sahar la mu lu dugi ci waawon sama ci wax ñu xon ci lay sa di dugi mu ñu wagna dal ci waawon ba yara ngir boba sahar ila da wacc waye bi soxal ñu neena ciar yi ba terre ñi kay terre taxu mom isa mu yirnu gis wërge mo sama mbub mag ñi taxaw ñu ñu ko nak yow leen terre mu ne isa du wacc tay ciar yi mu ngay wacc yu rax tay sa xaar départ ñew ya rax mu wacc bay malim lay jox ko fasu xonko fekk labbi am nañ fa 3 jours di gor cior yi di rapu fu ci yara puisque fu ko lu xawli lo dilin wax da fay am ci tal xana do nek rek di wax da ngay misal da allah am na ku sante turi ku dekk yembal bayam ci labbi yoy la won mu joon na ñew ci diina ji bu joon na ci doom yu fi ñi gor bu ñu leen laaj waaw lu xaw ñu ne isa day jigu juroom ñaari asaman sey di fi wacc lolu mo xewon mu wacc dal di war ñew ci kër gi ñu yobbu ko ci baye lay ñu xol ko daldi mo ñako mom ñu ngi wax ak ñu ci dem ala ñu ko no bi nga ñu woyé ci leer ye ñi rabalé bi ngay dem ci ñi nga mel fekk li tax mu wax lolu day bañ ñu dem ko puisque baye lay dafa waxon ci digg aduna ne ne wa in rafiq shali wa qawli wa fi'ali ma wara min qisali rasulillahi alastu bi imamin ma'adi
fungen gisee ci man jëf ak jikko ak wax lu wuté mumut bay len duma rasulullah bu mu genné aduna sayna babakar mo nga sunna fofu lañ ko taggé ci mu ñew bu ma ak ci muhammad bi xol ko naka tey nga sayda lan mal bin gisse yu qalibuhu yabki yuqalu lahu qad tibta ya badr fi alayka wa salam kon deppuna bay di len wax waaw waaw may wax rek ngeen ni fatale itam ba fola isa momo nak nek fi yo diine ji xam ngeen ni mu ci def tuba bi jël ke fi yo bu tugal amna pale bo xamni ben na mbaxal du fa dug ñu mom may nañ ko kalam mu baye ko puisque tabi ñom wutu ñu ñom lu ñu wéttu ñu koy marqué ginnaw baye lay bañu ko jappé fali ci malik jëme ko goré ñu ñëwé ba place de dépendance tay ñi xaar délégué pour ñu wax mag ñi dañ ko ni délégué kat ku ñu jup dem xam dañ koy sunni su dé kal dañ koy dindi baye bu soobé mo borom bu lek rek mo dindi ma kal bu yag ñu seen délégué bi exit ci bobu auto amul bu ci ni fa sam bobu délégué goré lay jogi di ligi ci bay di ligi ci nakar nakhum ko sen nak towa bang mo ne pour dekay bok rek limam dindi kala naka de la gëna ciop bay lay lal kala rek dum nga xaqataay fi ci nakar motax ñu ne jallal la leen ko de yaq dekk bi mom la na bu mam jige di dem be tout kon kira mam ya feñ yëngui nawet jitt na nor bobé ba tay ken du lal bay lay kéro ñay wu wéx ci tan ko wadé lolu mo xewon mune sayna isa bañu bamu demé na tougal sa pale bobo ñu kay bu dindi sa kala duggal sel ñu ñu fi am ñu fi diglé na nañu defal tari sangam mu japp lo sangam bu kam nangam duggal leen ñi ci alkati duggal leen leen ci police bi duggal leen leen ci gendarmerie duggal leen leen service du sen na xala bale bi mo bale mune bo ko deful yenen ndom gëna fi ñew yow sax jëw yu ñu flé mom sayna isa mo fi jëkënd lool ci ngor tuba bi fi nekk sayna isa mom nak nekk fi mom en ba waat nekk ci ndakar bo mo man ma nga nekk service militaire ma nga ci ndakar nekk fi di préparer mo di ñi bi ah tuba bi la ñu yobbu ko ndar defena ni ci andone ci mbolom bobu ma nga fofu nek service militaire bu mu fu ñewé lamu ngey wo ko fa verme bu ñu tor bobu ma fa nek ci ndar bobu la andé won ba ci sénégalu mu ne ko duma bëgg sama dom di ñu affecter mako Dakar mo tax wër la na am fi mu dal di genn aduna ñu affecter ma 7e mu ñew mu nek fi momit di waaj fu genn aduna dal li wax ne dal li dind ci ben kay denk ko gor guñu wax sa men di ma am kambure nga bëggoon mu nekk kambure nak ba yalla momé ka fi ci kambure ah mag ni di sunu baye ak dina li ñu na yof dañ ko denc yof fa baye lay fekk daf doon wax ne mo fi jige kon ci bu ñuy wax su fekke ni gina na ad nu ngeen di ma yobbu yof bu len mo boole sama baye ab xabru ngeen dañu ma sur sunte kon fele ñuy wax moy khuruma ibrahima na ngeen ma fa denc ndek sina mu ndjor mo mom fofu naka mu ne law man ñi wax ba yoni bay babakar bay serigne bachir ak bay duñ faté pour ñu gassi yof ma ñu sumu tan ñi fer taxaw bay mam mal sam ñu di sama bay sina ma ndjor ñu nana ablay ma daj ci ñu na mané fu ngeen nek jur ma kay amu fi baat yeen ngeen wax rek lañu wara def tout gor gi sam aksi dal li andi karna bi jox bay mi ngeen mu xol ko sayna isa bindu ci ne suma yalla momé dakaru gawé len ma fa yobbu ma yof suma yalla momé yof bayi len ma yof suma yalla momé kambaren bayi len ma kamen ngeen xamné a sa fihlu murtadi ba ñu ñaané ba éggal nak le Serigne Ablaye Diop xamal leen ki ñu jakkar lool moy kan ñu fogg ñu wax leen Seyna Imam ngeen xamul Seyna Imam
ku jub kay jubante te ngeen doon ko mu ñëndeku xel set na wacce ci soof ci fessel ka ak ak mandu ginaaw ba mu ko fekke ci jeng ko fi do ñu ko mëna dik fa yam la wa mahdama mul ak juran da la wacc fessel ci mandu ginaaw ba mu fekke jeng ak jeng rawatu sam ci cour di ca toram sam ci dikay xaram dang kay jaam ko fi dindi ko fi dindi ak jenga opputul yalla bindu jumri bindu gor bindu jigen bindu mag bindu ndaw sante len ni tudde ko ngari jigen woru ka wax na noppi bay lay ñew sun pika sanni na nak jigen wax ko fi def tontu len ko fi def bay lay ko fi def moone lolu yalla ni muslimi ni muslimat ba yakku mu tok na sakira na la kafir na sakirat man ngay xawma kan way nek sama waakar def ko tay aduna jog fakari song lol diko def way fek na ñu jall sadu khon awlaykum al mukharram kon budé course ke jëk téré raw ñene budé course ke jëk téré raw fayam la wa adlan mahda mamur ajuran ñu la fi wax takana fu mu fess ak jeng mu fessal ka ak tedal balam lolu wayam la wa isan ba da mamule ak sulan mu andi fi tedala ginaaw bu fi fekke toroxte mu andi fi tedala ginaaw bu fi fekke toroxte ويملوها إثم بعد ما ملئت سلم ويملوها إثم بعد ما ملئت سلم ناري وخلالين وخ بلي ما نتي لأندي جلفي ينغ بيري